yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te di leen ndokkeel di leen tatagal ci seen waxtaan wi di xadiisu sabaax tabaarakallaahu di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu di leen ñaanal yàlla fuñ mun di toll di ñaan yal na yàlla boole musal ñu yal na yàlla boole tamit mosal ñu yàlla boole musal ñu ci ay wuy wër ak ci ay wuy wax ak ci ay wuy waaxu wala sax ci ay wuy naaw wala mu nekk wuy darngu moo xam ci kaw lay bàyyeekoo wala ci suuf wala ci ndeyjoor wala ci càmmooy wala ci kanam wala ci gannaaw yal na yàlla boole musal ñu ci te musal ci tamit bépp jullit yàlla boole tamit mosal ñu ci wépp yiw moo xam fu yiwe rek yal nañu ci yàlla musal yal nañu ci yàlla mosal ba def suñuy lu ñuy dégg rek nekk yiw lu ñuy xol lépp nekk yiw lu ñuy fas ci suñuy xol nekk yiw lu ñuy tudd tamit suñuy làmmeñ wala ñu koy dox tamit nekk yiw yàlla defal ñu ko defal ko mboolem jullit ñi waaye tamit defal ko suñu waajur wi di boroom kër gi nga xam ne moo ñu may occasion bi may leen ko ba ngeen mën a topp programme yi nekk ci rajo bi ak yi nekk ci télé bi la mu ca daj ba tax bu ngeen jàppee poste bi di wëndeelu ba daj ko wallahi mburu sax mën naa wax ne dajut ko ci taal ci diggante alalam jam ca ñàkk ak tabaarakallaahu li ëpp ci nit ñoo xam ne bëgguñ ku baax ku nekk taxaw war a tekki rek jug nañ ngir xeex la di la ndëggal ay ndëggu sërëx foo mën a jaar ba yàqule ci ay wax ak ay sos muy jaamaarloog loola di ko jànkuwante kon kooku ñaanal ko mooy ñaanal suñu bopp di Seydi Mouhamadul Amin yal na yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko kaaraangeeg biir ak gu biti gu ndeyjoor gu càmmooy gu kaw gu suuf defal ko tamit mbooleem personnel bi koy jàppale ba lu leen songu yàlla na daanu ku ñu songu yàlla nañ ko daan ku songanteeg ñoom tamit yàlla na xalangu yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla nañu ko yàlla defal maa ngi doon wax ak yow rek waxtaan yépp ci julli ni ñu góorgóorloo ba boroom kër yu bari nekk ca waay nañu gën a góorgóorlu ba njaboot ga nekk ca ndax kat njaboot dañ koy dimbale koo gis mu baax ñaareel rek dañ koo dimbale waaye koo bàyyi ci sagoom bàyyi ko ci bëgg-bëggam bàyyi ko ci bànneexam bu yàggee rek mu bon waaye gone dañ koy dimbale ndax gone boo ko seetee mooy ku ne mooy koo xam ne boo ko dimbalee fexe ba jàng alquran jiitu ci moom nga yar ko yarab lislaam di ko digal julli ci juróom-ñaari atam bu bañee am fukki at ngay dóor di wax lu baax mu koy dégg ngay jëf lu baax mu koy gis nekk ca loola fooy dem di defi lu baax maanaam ànd ca ak moom kooka mën naa nekk ku ne mën naa nekk wëliyóob yàlla mën naa nekk sax ba nekk njiit loo xam ne mën naa jiite lu rëy rëy cim réew mën naa dem sax bu nekk ku jiite am réew waaye tamit boo ko sàgganee toppatoohuloo ko waxoo lu baax mu dégg safaan ba moo fi ne jëfoo lu baax mu gis yaa ngi nekk boroom kër gi waaye terewut foo toll yaa ngi taxal cigarette bi mu di ko gis léeg-léeg ngay tojee ay kaas di naan sàngara mu koy gis léeg-léeg ngay saaga mu di ko dégg léeg-léeg bi maanaam ngay ànd ak ñoo xamee ne nii maanaam takkoo leen mu di ko xool su boobaa bu màggee ca lool day fone lii kat mooy lu baax bu ca nekkee ba màgg doo ko wax jullil ndax yow sax dooy julli te yaay boroom kër gi kon su boobaa bu demee ba màgg bu ko yàlla dimbalewut mën naa nekk ku ne ci ku bon mën naa nekk ku ne ci ku bon kuy dorogewu kuy tuux kuy wër tamit di taxawaalu amul lenn lu muy tekki ci aw askanam waxuma la ci ay mbokkam waxuma la tamit ci am réewam kon gone daal ku ko toppatoo mën naa nekk ku ne ci mbaax
ku ko sàgganee mën naa nekk ku ne ci mit ci bon toppatoo ga nag dara jiituwut ci jàng téeréeb yàlla bi lu muy jàngati baax na waaye dara jiituwut ci tamit fexe ba yar ko yarab lislaam te kenn mënut koo yar ci lislaam te maanaam julli jiituwut ci ndax boo seetee nit dañ koo bind ci diggante mala ak malaaka dafa nekk jëmm ju am xel waaye amut bànneex mala nekk jëmm ju am bànneex te amut xel yàlla nag jël ñaari may yooyu tasaaroo ci ñaari jëmm yi dagale ko ci nit mooy xel ak bànneex waaye moom nit kooku bu góorgóorloo ba xelam mi not bànneexam bi day mujj baax ba mel ni malaaka te bu melee ni malaaka rek moo koy gën ndax malaaka mbaaxam nga sonnut ca waaye tamit nag bu yéesee fexe ba bànneexam boobu not xelam ma day mujj mel ni mala te bu melee ni mala maanaam mooy xées mala parce que mala maanaam mbonam nga sonnut ca moo tax benn bu ci nekk aay la ci alquran yàlla fële ba mu tuddee nit dafa ne ulaakumu xayrul bari'a kooku kon moo gën malaaka yi ndax bari'a malaaka yi ca lañ bokk waaye fële ba mu tuddee ñu bon ñu xées ña dafa ne inhumu ila kal an'am bu ci yàgg mu ne balhum adallu kon nit a ngoog nekk ci diggante ñaar ñi la koy mën a piireel nag ba mu gën malaaka ba nga xam ne tamit jikkoy rabe ja day dee ci moom mooy julli mu fonk ko bu baax a baax julli nekk loo xam ne bu nit ki deexee ña koy sang nañ ko ña koy sang nañ ko yanu nañ ko nag yóbbu nañ ko ca kër ak dëgg ga seede yépp maanaam jeex na ñay jayeeg ñay wax dëgg yépp jeexal nañ ca léegi nag moom wàllub teen la bu ne diw ka daanu na ca teen ba doonte sa waajur la sa soxna la sa doom la doo daanu ca teen ba de wàllub teen ma nga xem ci maanaam pind ba rek ñëw taxaw la kon bàmmeel moom bu ñu gasee ba mu xóot tamit yow rek lañ fay bàyyi kenn mësta dégg nit ku bëgg doomam ba doom ja dee ñu gas ko ci biir pax mi mu ne kii sama doom ji na ngeen ma booleeg moom pax mi kenn mësu koo dégg bëgg doom egg gut ca kenn mësta dégg tamit doom ju bëgg baayam baay ja dee naa ñi ngi koy suul mu ne sama baay mii ni mu sonnee sama njàng ni ma toppatooy ba ma xëy réussir waaye suul leen ma ak moom loolu de bëgg waajur egg gut ca kenn mësul dégg ku jabaram dee ak fi ko jabaram féete woon sonn ca moom di ko dawal diggante Safa ak Marwa lu mu digle mu def sax ci baati naa mucc ci baatu guma na ma ko daan waxee su boobaa tamit ba tax maanaam nga ne suul leen ma ak sama soxna kenn mësu koo dégg soxna tamit bëgg jëkkër du ko yóbbu mukk ci maanaam comme sama jëkkër dee nañ ko bokk sëriñ tamit taalibe mënut koo mën a joxe àddiya di siyaara weer wu dee 2 millions wala ñett foo maanaam bëgg a tukki mu joxe essence soo amut oto mu jox la oto soo bëggee tukki mu daggal la billet la ci aju ba ma tax maanaam nga fonk ko mbooloo moo toog sant ko gërëm ko boo wéetee ñaanal ko xegg gut ci nag taalibe bi dee na man sëriñ bii ni ma ko fonkee woon boole leen maag moom tabaarakallaahu ci biir pax mi taalibe tamit mënut koo dofee buñ tuddoo sëriñ ba muy daanu léeg-léeg muy xeex ci mbedd meek xuloo ak yoo xam ne kenn santut ko ba tax dof lu nga hegg ci sama sëriñ dee na naa ñëw bokk ak moom pax mi heggagut ca moom kay sóob gee coow li yëpp kaw suuf si rek waaye biir suuf si moom heggut ci kon nag maanaam nit kooku nag bu deexee ba ñu suul ko ci biir pax mi moom kenn rek mu nekk fa raflewu ci sëriñ raflewu ci waajur raflewu tamit ci xarit ak ci àndandoor yonentu bi nee na la ñuy njëkk a régler seet ko mooy julli su baaxee lépp baax donte am na lu bon su bonee lépp bon donte am na lu baax ndax dañuy wax ne julli mi gën a yomb comme moo bon jërul yegg ci seeti asaka jërul seeti aj màkka jërul seeti war weeru koor su ko defee nag mbol de ya dal ñu koy mbugal yonentu nee na lu dégg yooxam ya yooxu ba mooy nit ak jinne ñoo ko dul dégg ndax ñoom ñaar buñ ko déggoon dañuy xëm moo waral léeg-léeg nga dégg mbaam yi ŋaax léeg-léeg nga dégg maanaam nag yi naññ léeg-léeg nga dégg tamit bëy yi meem wala xar yi tabaarakalaaw ganaar yi sab nga foo ne lu ne la mën naa xam tamit yooxuy ka ca armeel lañ dégg kon nag ku bëgg a mucc ci yooxuy armeel na ngay fonk julli te juróomi anam yañ ko waxee di ko wattu di ko taxawee di def ci mbooloo di ànd ak laab ak ndox di sàmm tamit waxtu yaa su boobaa lu bàmmeel di lëndëm
dana soppeeku leer ci yow lu muy xat-xat dana mujj maanaam soppeeku yaatuwaay goo xam ne mooy ëpp sa gisuwaay yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko kon jullee ngoog nañ ci taxaw di ko toppatoo man ngaa wax ne daal julli ci jamono ji nit ñi mën koo dégg mooy visa ci réew moo bëgg a tukki ku bëgg a dem France boo amul visa ba doo dugg doo dem kon dama ne boo amoon junne identité ak foo ko mën a jëlee fanweeri kayitu juddu am maanaam ñaar téeméeri passeport waaye maanaam amuloo visa bu valable booy xegg rek ñu refule la kon tamit nag bi maanaa yeneen yooya bu amee mooy yeneen ya am na joxe asakaak aj màkkaak yeneen ya te ñooy kayitu juddu yaa ngi ci aju te fekk maanaam visa bi amul ci passeport bi wala am na waaye valable su boobaa tamit booy dem ci bàmmeel ak ñu refule la yóbbu la ci ñu war a dem ci lëndëm ga maanaam xeñ la leer gi loolu tamit yàlla na yàlla musal ñu ci niñ ci góorgóorloo nañ ko sànq di ko taxawee nañ bañ maanaam njaboot gi sànq ko te wax naa ko waxaat naa ko njaboot gi daal dëgg-dëgg sàggan nañ ci julli rawatina soxna yi waaye rawatina tamit doom yi waaye yow sa yittewoo daal mooy ceeb du manqué rek sa yittewoo mooy kër gi buñ coupé courant bi rek sa yittewoo mooy bu xale yi génn seetaani télé rek sa yittewoo ci yeneen waaye buñ julliwut sa yoon nekkut ca da nga fiy gis koo xam ne jënd na télé timis jot ñi seetaan film yi waaye moom ci boppam sax amut fullaay fay télé bi ne julli leen ba pare lu ngeen mën di nekk ngeen continuer ko kon nag boroom kër gu nekk bu fekkee soxna ya mënuñoo ñàkk seetaan film ba ci diggante doom ya ak soxna ya waaye bu waxtu wa jotee na fay télé bi ne leen ñëw leen ñu julli su paree nag ñoom ñu mën a taalaat continuer ci lañ nekkoon waaye waxtu yàlla wi daal bu xasee jot lépp lu la war a dab da nga ko war a bàyyi jooxe ko door a continuer kon loolu dana am barke jullee ngoog for lool tabaarakallaahu waaye nag hittewoo ne bu ceeb manqué rek tanay tooy waaye sa yoon nekkut ci doom yi na ngay tooy ci njàppalaak ña ngay julli kooku tamit baaxut ragal ko nag dépense ba mel ni góor ak si ga waxoon soxna sa ne ko saako ceeb bi jeex na daal sàppi na ma ci kër gi waat naa ci yàlla ne boo ma waxatee saako ceeb bi jeex na rek mooy say fase fu mu dem ñu ne ko boo ko waxatee fase ma tàbbi na mu mujj dem ci benn alim goo xam ne dafa tënku ci mazhabu Abu Hanifa mu ne ko waaw mën na ko koo wax te du ko wax ñu ne ko nu muy am mu ne na def rek bu saako ceeb bi jeexee rek mu ñëw maanaam sànni saako bi ci kanamam wala buy nelaw mu ñëw maanaam teg ko ci kawam su boobaa wax na ko te waxut ko te su boobaa sëy baa nga fa waaye su ko xasee wax nag ba mu dégg ko te waatoon na ko acc ci fase ma rek fase ma day tàbbi ndeysaanam soxna sa saako ceeb ba jeex mu bàyyi ba góor ak si ga di nelaw mu ñëw rek takk saako bi ca gaño ga góor ga jug rek di xeewu rek bu maanaam saako ba teqatal ko mu bëgg a daanu léegi nag commencé xule soxna sa ne ko mënoo mu woon a wax ne jeex na mu ne ko kon nga fase ma di moo waral kon wax naa la ko te waxuma ko kon na nga hittewoo loola boo ko hittewoo julli gi rek xale yëpp danañ baax julli fooraay gee tax danaa la junj yenn ci ay aaya alquran yoo xam ne tudd na ko te alquran mooy téere boo xam ne lu mu saxal kenn mënu koo dàq lu mu dàq tamit kenn mënu koo saxal wax ju la nit mënta waxati yonentu waxut alquran waxut bu la neexee nga ne en tout cas waaye bu yàlla xasee wax wala yonentu bi wax moom kooku en tout cas amatut ca maanaam day nekk rek lu ñuy wattu di ko toppatoo wala rësi wala ayni rek lay doon moo waraloon yàlla sant nañu julli ci alquran moo tax moom la waxoon yonentu yàlla Muusa di ko sant ne ko innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni waaye nag wa aqimi salaata li zikriya ne ko yow yonentu yàlla Muusa na nga yëg ne benn buur amul bu dul man waaye nag ma jaamu te wéetal ma ci jaamu ga nag bu ca jiital lu dul taxawal julli taxawal ko bu baax a baax di ma mën a fàttaliku kon lii la yàlla waxoon yonentu yàlla Muusa boo delloo tamit ba muy tudd yonentu yàlla Ismaayil ci suratu Maryama da koo tagg ne nit la woon koo xam ne fu mu toll dafa daan digal soxnaam yi ak doomam yi ñuy julli moo tax mu ne wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiyan kon nekkoon na koo xam ne fu mu toll dafa daan wax soxna yi julli leen joxe leen asaka di ko toppatoo ca at maag la ca aju waaye gis nga ko tamit ci julli da yàlla tuddee yonantu bi dafa ne ko waamur ahlaka bis salaati digal sa soxna yi ne nañuy julli kon ñett yonantoo ngoog yoo xam ne
kenn ku ci nekk na yàlla waxeek moom wuute nag na mu waxeek sa morom gis nga ko tamit boo delloo ci alquran suratul baqara yàlla ñuy digal ne suñuy mbir yëpp buñ bëggee mu sotti buñ sonn nañ ci dimbandikoo ñaar mooy julli ak bi maanaam muñ boo gisee mu wax ko mooy xeeti jaamu yàlla yi ñaar lañ biir ak biti xeeti jaamu yàllaay biti yëpp jullee ci ëpp doole xeeti jaamu yàllaay biir yëpp muñ moo ci ëpp doole moo waral mu ne ku bëgg sa jaamu yàlla ak biir bañ a yàqu jëlal ga ci ëpp doole muy muñ soo ko defee rek da nga teeri fu la neex waaye ku bëgg tamit sa jaamu yàlla ak biti yéwén ëllëg du yàqu jëlal julli nga def ko gaal gooy joow fa nga bëgg a yegg da nga fa yegg moo tax mu ne wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin ku bëgg a xam julleeg fa muy mujj wax naa la lenn ci ay ayaat waaye tamit danaa wax ak yow ci ay hadis ak ña ko solo ni yonent bi jëlee woon julli yëkkati ko importance boo xam ne bu kawe kawe la waaye loolu nag ci deuxième partie bi lay doon insha allahu. Vous écoutez Walfadjri FM 99. Tabarakallahu waxoon naa la ci première partie bi lenn ci ay ayatul qur'aniya yoo xam ne mi ngi junji julli di ko digle di wane màggaay ba ak fooraay ba xam naa yooye sax ku ko doon lim danga fi yàgg ndax diggante julli ak asaka rek li ci yàlla wax ci lëkkale leen mën na juróom-ñetti fukki aaya ak lu teg ci alquran foo xam ne fu yàlla waxee julli leen joxe leen asakal moo cay tegu wala foo xam ne bu ne ña ngay julli mu ne ña ngay joxe asaka te siixa boo xam ne mu daari wax lay doon noonu tamit moo taxoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama fonk jullee taxoon bañ ko laajee ponki lislaam yi mu ne juróom la tudd baatu seede bi moo ci ëpp doole moo ci njëkk ñaareel ba moo doon julli juróom yi joxe asaka hor weeru koor aj màkka moo tax mu daan wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajji baytillahi alxaraami kon boobu hadis imaamu buxaari yu ak muslim indi nañ ko lu limu ci ay saxaaba nag ñoo solo hadis boobu gis nga ko tamit ñaareel ba mi ngi xamal julli ni mu gaawee ci kafaara ay bakkaar nit ki soo amee ay bakkaar rawatina yu ndaw ya suy taxawal julli yeeg bakkaar yu ndaw ya doonte tuubut ko julli yi mën naa ñëw far ko ndax julli gu ne dana far bakkaar ba dox ci diggante moom ak moromam boobu hadis abi hurayra moo ko indi yonentu bi di ko nirale ak dex ne waaw kenn ci yéen bu amoon benn piscine bu nekk ci buntu këram wala ci këram wala sax géej wala dex bët bu set mu góorgóorlu ba sangu ci juróomi yoon ndax kooka dana tilim saxaaba yi ne ko déedéet mu ne naka noona kuy julli juróom yi yaa ngi mel ni kuy sangu juróomi yoon ci bis te nag nit lum salte buy sangu juróomi yoon ci bis kooka dana set ndax tey boo seetee ñu ëpp lu ñuy sangu ci bis ñetti yoon te ñu am jot rek ñoo koy def te ñu ci ëpp sax ñu am jot ñoo di ko def duñ fay ndox yàq rek waaye ñenn ña ñoom ñaari yoon rek la ñuy sangu ñenn ña benn yoon am na ñuy toog tamit ay fan duñ sangu xam naa nag bokk na ca ragal ndox waaye ala kulli xaal daal juróomi yoon ku koy sangu par bis kooka moom doo tilim mukk moo tax abi hurayra ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin 5 marrat hal yabqa min daranihi shay'un qaalu laa yabqa min daranihi shay'un qaala kadhalika wa kadhalika mislu salawati al-5 yamhu llahu bihinna al-xataaya buxaari yoog muslim ak tirmisi yoog nasaayi ibnu maaja andi na ko mu bokk ci xadiisu Usmaan ibnu al-Affaan kon gis nga ko jullee ngoog gannaaw tamit ba mu nekkee loola nekk loo xam ne day kafaara suñuy bakkaar di waral ci ñun tamit ak set maanaam yonent bi waxaat na ko ne jullikat ya ñu ngi bokk ci ñu dëgguña waaye bokk nañ ca tamit ñi nga xam ne mën nañ leen a jàppee ne dañoo shahid
moo taxoon mu ne woon maanaam ba benn waaye ñëwee ci moom ne ko waaw yow yonantu bi maa ngi lay waatal ne ara ayta in shahidtu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullahi wa sallaytu salawaatil xams wa addaytu zakata wa sumtu ramadana wa qumtuhu fa mi man ana yonentu bi ne ko min as-siddiqina wa shuhada kooku ibnu xusaymata moo ko indi ak ibnu xibaan maanaam ñu jëlee ko ci sahihul muslim ak buxaari yu mu ne kon benn waaye dafa ñëw ci yonentu bi ne ko waaw yow damay lay laaj ndax man mii su ma seede woon ne benn buur amul budul yàlla yemuma ca ma seede ne yow yàllaa la yónni yemuma ca ma nangoo taxawal julli juróom yi jàllar bi ko di joxe asaka di xoor weeru koor di naafila guddi ya waaw man ci ñan laay bokk yonentu bi ne ko yaa ngi bokk ca mina siddiqina wa shuhada yaa ngi bokk ca ñi nga xam ne ñu dëgguñu lañ ñoo xam ne seen ak dëggal yàlla nangu na ko waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañoo dee ci xare te ñooñu ku ca dee da ngaa mel ni ku tukki nag yore say caabi kër lu mu yàgg-yàgg da nga ñëw rek tijji dugg maanaam ñooñet maanaam dañoo toxalu waaye bu ñuy toxalu rek bañ la ñu dem aljana waaye tamit gis nga julli noonu mu fooree moo waral dafay fay maanaam tàngooru mooy lu ñuy tuddee mooy yàlla jullee gaaw ci fay ko bi maanaam bàkkaar boo def bi nga jullee tusubaar ba nga jullee tàkkusaan bu ndaw boo jullee tàkkusaan rek ñi faral la ko naka noonu boo jullee tàkkusaan bàkkaar boo fa def ba timis bu ndaw ñi faral la ko naka noonu timis ba gexe noonu gexe timis ba suba noona moo waral ku taqoo yi da ngay dem ba dootoo amati benn bàkkaar waaye buy bàkkaar bu mag nag moom tuub rek mooy mën a tax maanaam yàlla jéggal la ko te tuub ga sarta ya moo doon ñett la jëm ba ñeent mooy bu deekul nga bàyyi bàkkaar ba ñaareel bi tamit bi maanaa dogul ci sa xol ne dootoo ca dellooti waaye tamit réccul lan moo taxoon ngay def bàkkaar bi léegi nag lépp lu rëccoon mbaa mu faat la nga gaaw nga dabaatal ko yii boo ko defee rek lu bàkkaar bay rëy rëy ci baax ak yàlla jéggal na la ko xaadimu rasul si Ahmad Bamba daan ko tënkee ne tuub daal balaa wér borom melow xalu safara wala séeboob safara boo sobee ba tëb dugg ci keroog ba nga tëbee dugg ci rek dese nga beneen tëbin wi nga dese mooy génn kooku la ñu tuddee iqlaa mooy buddeeku waaye nag keroog ba nga tëbee dugg ca buddeeku xaw ma ku réccuwul waaye yow réccu nga lu taxoon nga dugg ci safara wi kon ana damu ala ma faata mi ngi noonu waaye tamit xaw ma kan mooy duggati ci séeboob safara bi waaye doonu donati yow ndax li safaray lakk yëg nga ko kon nag wa niyatu allah yahuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi ma nga noona ñett yi nag bu xasee dëppoo ci yow ci baax ak yàlla jéggal la say bàkkaar nga gaaw nag dabaatal li la faatoon moo waral kon tuub boo ko bëggee dégg daal day mel ni am réew la yàlla lim daganal ci ñun dafa mel ni réew la moo xam ne ñeenti côté yëpp am na frontière bi ñu ne la muy bul jéggi looy dégg loo war ta dégg bul jéggi xool loo war ta xool bul jéggi wax loo war ta wax bul dégg làmb loo war ta làmb léegi nag yow boo sobee ba jéggi frontière bi ci kenn ci yii nii ak yu mel ni ñoom su boobaa li la yàlla njëkk wax boo bëggee tub mooy gaawal nga del si waat jéggiliwaatal frontière ñëw ci fi nga moom kooku mooy al iqlaaw léegi nag gannaaw bi nga del see mën a la réccu lu taxoon nga jéggi frontière bi nga ne man de réccu woon naa lu taxoon ma jéggi frontière bi mu ne yéeneel nga dogu ci sa xol ne dootoo jéggati frontière bu yéqasee am nag maanaam yàlla ci mbaaxam jéggal na la yonentu beeg boppam wax na ne ku dul julli amatoo cër ci lislaam loo mën a tuddoog loo mën a yaakaar comme julleetoo rek amatoo benn cër ci lislaam xadis boobu abi hurayra moo wax ne maa ko dégg ci làmmiñu yonentu bi mu ne laa sëhma fil islaam liman la salaata la wala salaata liman la wudu la kon xadis baa ngoog ba maanaam bazar mooy solo xadis bi mu bokk ci xadisu abi hurayra mu ne képp koo xam ne doo julli amatoo cër ci lislaam waaye kuy julli te amuloo njàpp sa julli ga demut fenn boo amee ngànta nag man ngaa tiim waaye bu fekkee ngànta amut doo mën a tiim beneen bi mooy yonentu bi dafa daan wax ne
ñeent ngi nii yoo xam ne yàlla farataal na ko ci yéen ci lislaam ku góorgóorlu ba indi ñett ya defagul dara kon nag boo bëggee def dara fexeel ba indi ñeent yépp ñeent ya mooy julli juróom yi ñaareel ba mooy joxe asaka ñetteel ba mooy woor weeru koor ñeenteel ba moo doon aj néegab yàlla ba kooku imaamu ahmad moo indi xadis bi su boobaa nag lii bu amee xadisu mursal la su boobaa nag bi maanaam na la wóor ne soo defee yi te war a def yeneen yi rek demagoo fenn waxaat na ci beneen riwaaya ne laa diina liman laa salaata la ku dul julli jàpp nañ ne amuloo diine ndax diine li koy suqatal mooy bu doon garab maanaam ndox mi koy arrosé ba mu mën a dund kooka mooy julli waaye gisoo ko tamit wax na ne ci xadisu ibnu omar yi mu ne laa imaana liman laa amaanata la wala salaata liman laa tuhura la wala diina liman laa salaata la innama mawdiu salaati min ad-diin ka mawdii rasi min al jasad imaamu tabaraani mu indi xadis boobu ma nga ci awsat ak da nga fekk ci tamit tabarakallahu ci xadisu xuseynu ibnul xakam kon gis nga ko yonentu bi nee na koo xam ne da nga ne gëm naa yàlla te amuloo kóllëre gëmoo yàlla nit ku baax dafa war a am kóllëre sàmm nit yi démbam yi waaye tamit mu ne koo xam ne da ngay julli te laabuloo kooka amuloo julli mu ne ku ne tamit dama bëgg a am diine te doo julli amuloo diine mu ne taxawaayab julli ci diine lislaam mi ngi mel ni taxawaayab bopp ci jëmmu waxoon naa la ne jëmmu ju ne mën naa manqué lu ne di dund waaye mënul manqué bopp di dund su bopp xasee dog ci jëmm rek ñeneen a koy nettali waaye yow doo ko nettali kon tamit yow saa yoo baxee julli loo mën a yaakaar soo ko yëgeeg soo ko yëgut yow su boobaa bi maanaa dagg nga sa boppam lislaam bi sa boobaa dara neexatu fa ñàkk julli tamit day waral sànjim yàlla jéppi la moo waral ibnu abbas mu ne benn bis samay bët dafa métti ñu ne ko kaay mën nañ laa saafara nag waaye foog nga toog ay fan yoo du julli ndax boo rukkooxee bëgg a julli bët bi mën naa wadd rawatina bi maanaa boo sujjootee ibnu abbas ne man de duma bàyyi julli ndax dégg naa ci yonantu bi ne man taraka salaata laqiyallaaha wa huwa alayhi ghadbaanun mu ne képp ku bàyyi julli rek boo dajee sa borom bi sa borom da lay jéppi kon nag lu ma man di dal man duma bàyyi julli terewul nag fuqaaw yi sax moom def nañ ci istinbaat maanaam ballalu ci ay xàtte su fekkee sa bët day métti mu hóor lan ne la mënoo rukkoo mënoo sujjóot taxawal nga jàng fatiha ku saar nga junji rukkoo ba ca taxawaay ba ca noo ko manee lu mu gudd gudd baax na comme noonu nga man soo paree nag ba rukkoo ba siggi ba ne sami allahu liman hamida toogal soo toogee nag ba toog nga junji sujjóot ya ca toogaay ba waaye nag su boobaa sujjóot ya ñooy gën a jege suuf maanaam rukkoo ba waaye nag ci noo xamee ne moom nga ko manee rek maanaam yàlla dafa ne fattaqullaha mastataatum ragal leen yàlla kem seen kàttan kon noo manee rek kon gis nga julli du wàcc kenn fekk yaa ngi ànd ak sa xel soo ko mënee fekk yaa ngi man dëgg-dëgg taxawal nga def ko soo ko mënul nga taxaw wéeru soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru soo ko mënul nga toog wéeru soo ko mënul nag moom te deexal ndeyjoor wala càmmooy wala jaaxaan xataa boo nekkoon hôpital ñi entré la opéré say bët wala say nopp wala ñu opéré sa biir bi wala opération bu mën a doon waaye yaa ngi ànd ak sa xel tëddal noonu sa lalu hôpital ba di julli ak sa xel doonte mënoo tudd benn xaraf jàngal ci xel rek jàppal ci sa xel ne man mii daal jàpp naa raxas naa loxo ya galaxndiku naa sëlmu naa masaa naa bopp korokoro naa nopp raxas naa tànk njàpp la mat na comme yow mënul jàpp mënuñ laa jàppal mënoo tamit tiim da ngay jàppee rek ci sa xel soo ca bàyyeekoo tamit bi maanaa nga jàllar bi ko julli ci sa xel wane ne man mii def naa takbiratul ihram doonte waxu waaye jàng naa fatiha aku saar rukkoo naa sàbbal naa ca ci ginnaaw wax naa sami allahu liman hamida waaye tamit toogaat naa def naa lépp taaya naa sëlmal naa kon ci xel rek bi maanaa ngay mën a julli yii nag boo ki jullee tamit noo manee rek yàlla nangoo ko ca ni nga xam ne noona nga manee
ndax nañ defal yàlla ci ni ñu toll yàlla nangoo ko ci nu muy toll su booba maanaam suñ buntu yëpp day ubbeeku waaye nañ dañ maa enterré woon leb naa ay waxtu julleeg nangam caaxaan la de jullee xel ca na nga mënee rek noo mënee rek jullee ko ca boo mënee tiimal suñ mënul tiim te nga mën a jàpp ngi jàppala def ko su yooya mënul nga defee ko ci sa xel tamit bu tëree maanaam yàlla nangu ko bokkut ak nag masala male nga xam ne fuqaawu maaliku yu ne ñeenti wax lañ ci wax te mooy koo xam ne dafa nekk place boo xam ne mënut a tiim moom ci bopp tamit mënta jàpp ñu ko daan misaalee ku ñu tëj ci kaso boo xam ne dañ koo béton wala ñu karale ko wala sax koo xam ne bukki moo ko togal ci garab géexe fekk ko fa xam naa ne sax boo tu julee suba fa la koy fekk mu nekk fa ngir mi ñeenti wax la wax Maalik ak boppam dafa ne du julli du fay julli moom wàcc na ko comme yow amuloo ndox moo jàppee amuloo place boo tiimee doo julli doo fay Ibnu Qaasim ne kay na julli nam manee ca foofa doonte amul suusum tiimee amul ndox mum jàppee na jàppee ci xelam ak ca nam manee jullee ca nam manee noona su demee ba wàcc nag fay julli ga ku mel ni imaamu Ashab tabaarakallaahu ñee moom na jullee nam manee bu paree du fay ñii ne na jullee maanaam na bàyyi rek bu paasee fay kon ñeenti wax maanaam la ci mazhab bi wax kooka nag mooy koo xam ne amul ndox mu jàppee waaye amul tamit suuf soo xam ne moom lay tiimee ñu ko daan misaalee koo xam ne garab ci la yéeg am lu ko togal di ko tërlu bu wàccee mën naa faat ba kanam wala ñu tëj ko ci kaso yoo xam ne dañ koo bétonné wala bi maanaa ñi karale ko te amul suñ koy fekk di ko jox ndox xam naa nag tabaarakallaahu Malik lu mu wax ci diina ji kenn ñi mut koo jam ndax moom la waaje waxoon duñu laajati kenn masala ngay def fatwa fekk imaamu Malik a ngi fi di borom xam-xam boo xam ne borom ñetti ngir yi moo leen maanaam jàngal na borom ñaari ngir ya kenn ka jàngal moromam ma kon ñoom ñëpp ay taalibeem la ñaar ña taalibeem lañ kenn ka taalibeem la kooku mooy imaamu Malik di imaamu daari li hijra yonent bi junji ay hadis ci moom yoo xam ne mi ngi doon junji borom maanaam bëri xam-xamam ga ak baaxam ga ak maanoom ga nekkoon tabaarakallaahu ku bëggoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Madina ak lu ko wër nangut faa war bax la bu jubaan dëkk ba rek summi dàll ya di doxee tànki kese mu ne dëkk bu ñu suul yonent bi man de sama jom sama ngor sama cofeel mayut ma fay war bax la mayut ma tamit bi maanaa ma fay doxee dàll moo waral tamit yàlla fay na ko moo toog na jamono joo xam ne mosta fanaan ca dëkk ba gëdu ba gis na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca dëkk ba kon nag ku lebal yàlla ker yàlla lebal la guddi goo xam ne dootoo teqali ko ker su ko defee nag foo laal di ker fu la laal tamit di ker maa ligga ngoog ak ni mu gisee masala meeg ni ko Ibnu Qaasim gisee ak asbax ak maanaam ashab tabaarakallaahu kon lii lépp mu ngi tekki rek foraayu julli waaye nag boo àndut ak sa xel moom julli wàcc na la ndax yàlla ci xel lay togg waaye du togg ci jëmm lu mu rëy bu fa xel newut dara waru ko dara tamit wérut ko waaye jëmm lu mu tuuti bu fa xel nekkee su boobaa nag lépp war na ko waaye tamit lépp tamit wér na ko lu mu defal yàlla fay ko te tamit war nay góorgóorlu defal yàlla tabaarakallaahu waxtu yi mi ngi mel ni mi ngi ñu dab yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir defal ñu naataange defal ñu tamit barke ak ubbeeku maa ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci waxtu wi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yeewu leen teewloo émission bi ànd ak jamono fajar 6 heures ba 9 heures si wàll nañ ca gannaaw jote